de très loin am na ñoo xam fu sori leen jógee di leen remercier bu baax ci teew bi ngeen teew tey ci 10 ans de carrière comme ni nga koy waxee 10 ans gàttu gudd na gàttu 10 ans ça se fête tey di ngeen am spectacle bu ngeen mësul gis let's go.
Wadayan ak wayo wa képp kuy lebu dama bëgg ngeen woy ah waaye tukulóor yaa ngi fi di tukulóor yaa ngi fi de waa ma nga tukulóor yi seen loxo ca kaw ma xool te daal saal bi moom mix la mix non y a tout le monde tey mix la maa la ko wax tout le monde est là
Sow Semua amin aku, budi matok ya.
say mag cër jox say baay cër yow chéri yaa ma waxoon bëggeel mooy kàddu gi ma tere yow chéri yaa ma waxoon bëggeel mooy rongoñ gu ma tere yow chéri yaa ma waxoon tàng na trop kontaan naa trop maa ngi remercier nag waa Grand Théâtre di remercier Sen TV di remercier Bougane di remercier sama papa Thion nii di remercier papa Fallou Ndiaye je remercie tout le monde ak ñëpp ñu ñëw tam
Sumanya kita lu miti miti nyana buraga
Sadia Gueye qui est là. On remercie aussi. Nous remercions aussi. moo tax ma ànd ak délégation bi nga xam ne njëkkee mu ñaamu
jàkkaarloog yow lu mu fekkee faj ko xamul lu mu wutul mbaa lu tabaxul lu mu seqal teraanga am na ko yow yaay leen ko ne Modou Gueye Modou Gueye nee na yàlla yaay ko côté cey Saba Yande Baba Yande ak Baba la jàkk lat jigéen tan jigéen si Baba jaxee ta fajare Serigne Modou Gueye Serigne Modou Gueye Serigne Modou Gueye nee leen Serigne Modou Gueye xoolal lu mu fekkee faj ko xamal lu mu wut ba lu tabaxul lu mu seqal teraanga xam na la yow yaay Serigne Modou Gueye moo la jox amana boobu alal ngeen ñi nga xam ni Pikine ñëpp mi ngi ci ginnaaw léegi nag maa ngi jëm ci Adja Mary Fall sëñ Grand Lili doomu ma nekk Fall ak Aziz Fall chéri Gomis doomi Ndeye Fadil ana loof Adja Mary da ngay baatare Adja day baatare mu Adja day baatare mu Adja day baatare mu chéri Gomis day baatare Laya Narmes day baatare mu Adja day baatare mu Adja day baatare góoru Tafa góoru Lamin góoru hey lii nag yaay ci suuf waxtaan wax dajale lu ñu ñëw ñu fa nan ko waxtaane nag ci suuf waa tubaab galaw yéen a ko waaw waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen sant waaye yéen ñoo fas yéene présenté seen bopp tey incha allah waaw waaw kontaan naa ci yéen lool ana waa centre Dornella adiouza xale yi ñëw rek li ñuy def bàyyi nañ lépp lu ñu amoon ñu ne daal tey guddi gi fii lañ koy defee au grand théâtre waaw ànd ak nag ak ñu nga xamante ne ni ay ndaanaanu artiste lañ jóge ba yeen macha allah Papa Ouza ñu ngi lay gërëm bu baax tey dégg laa àndal su fekkee mën na ko jox nga def tey dégg rendre ko ak ko def tey jox merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup
merci beaucoup. tey moom ay ndaanaan rek a fi ne Soro Mbaye Momento
ku leen tàccu yàlla nga fekkee déwén li ngeen di lëmbal moom lëmbal rek